bisimilahi sos na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira isaa jaa boo xamee ne dikk na nasrullahi ndimbalal yàlla wal fatxu ak fatxu màkka raa de ko defee wara ay ta nga gis naasa nit ña yadduqulu nañuy tàbbi fi diin laay ci diine yàlla ji afwaajan mbir mu ñu def ay kuréel dangay wax ne fa sabbih na nga sax dàkk ci sabaal bi hamdi rabbika mbir mu ngay làmboo sant sa borom wastaxfiru saxal dàkk ci jéggalu ko innahu naka moom yàlla kaana naka jekk tawaaban nang waxaa koon tuub la waaye bis boo defee lii nag fa sabbi maanaam bis bi rabbika fa sabbi bi hamdi rabbika kon su boobaa nag jot na saxal dàkk ci sabaal gu làmboog sant sa borom jéggalul ko sa xeet yoo xamoo bàkkaar bis boo demee ba nasrulaayi ñëw na sa noon yëpp mokk nañ tey yaa doon takki xare jeex na ci yow waaye tamit mbooloo ma doon contre ñëpp ñëw nañ ñaara fi neexoon ndax ñëw moom ñaara koy waral benn xelu ñëw wala xelu ñëw rek waaye yonentu xoote ñëw mënta ñàkk ñaar rek a fi mën a xam xelu mbaa xelu yow nag yàlla dimbale na lañ xelu ñëpp xelu nañ ñëw ña fi nekkoon tamit ñàkk xel yëpp mujj nañ xelu ñëw kon nag su boobaa fa sabbi bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba kenn du sayduna muhammad allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot